ama neex neex le na ay kiri kiri kaay Fils de Balla kaay Modou Mbaye kontaan naa de la ilaha illallah ana Poutine où sont les supporters de Thiatou Yoff kaay yow te bàyyi ma de yow kaay Fils de Balla Thiatou Yoff a ngi nii Thiatou Yoff Fils de Balla a ngi nii ñu bàyyi leen ngeen wax ak waa àdduna yéen ñaar la waa àddina di déglu Fils de Balla Thiatou Yoff jaajëf waa kaay leen yéen ñaar Fils de Balla wuy leen ma fii ñu bàyyi leen ngeen nuyoo aca Fils de Balla bismillah waaw boobu maa lay fay ginnaaw may sant yàlla jëm si jàpp leen si aca ñëwal gaay ak dégloo ñu déglu waay ñu dem waxal ak ñoom aca Fils de Balla ñu dem waaw boobu maa lay fay ginnaaw may sant yàlla jëm si bi ñu sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di sant sama sëriñ sëñ Moussa Nawel bu baax di sant njabootu sëñ Moussa Nawel yëpp waaw di sant tamit sëñ Xaadim sëñ Abo sëñ Moussa yin njabootu sëñ yëpp maa leen di sant bu baax a baax nuyu sant tamit waa Porokhane bu baax a baax di sant tamit sama papa bu baax sama yaay suñu waa kër sama mag yi di sant tamit waa Guédiawaye gars yi ma àndal yëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax wuy ma fii même nuyoo ba pare nuyoo ba pare maa ngi nuyu waa école du Balla Gaye bu baax a baax si nuyu di ko teg si loxo sama papa Père Diaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax sama papa di nuyu sama papa Lat Diop bu baax a baax di woo 54 ay sey nekk Guédiawaye yëpp waa Guédiawaye yëpp maa ngi leen di woo incha allah. aja maa lay nuyu. waaw Modou maa lay fay gaay yi dégloo waaw maa ngi sant yàlla bu baax xam nga julli si yonent bi sant sumay ñaari waajur bu baax xam nga di nuyu waa Yoff gi ma jógee di nuyu ahlu bayt rasulullah bu baax a baax waaw gars yi kontaan waaw gars yi du ma daan si kàttanu yàlla may leen ma loolu c'est bon waaye jox di nuyu waa ahlu bayt rasulullah yëpp di nuyu suñu xalifa muy Mouhamadou Lamine xam nga ñu ñaan yàlla appel bi ñu passé ni bu bañ a nekk suñu dernier appel xam nga yàlla na ko appel di ko appel ay bat xam nga di nuyu Baye Seydi transitaire bu baax a baax kontaan naa si moom trop di nuyu monsieur le maire Mamadou Gueye kontaan naa si moom trop moo wax Ayda Ndiaye soxnaam kontaan naa si ñaar trop Modou Sall doom nday Baye Cheikh maa ngi lay bëgg bu baax a baax xam di nuyu waa Yoff bu baax xam nga di nuyu Yoff bu baax a baax damaa bëgg yéen ñaar ngeen déglu borom xam-xam yi di waxtaan ak yéen Bour Gueweul loo wax sama question numéro 1 ci Fils de Balla laa ko jëmale loo koy laaj Fils de Balla dama gis ñaare buñ la mbër sa adversaire dirigé ci xeex bi indi la ay jafe-jafe te ku ne xam na ni Poutine bagarreur la sa diggante ak Lac Rose doy na comme exemple bu xeex bi takkar naa see sa adversaire taxaw sax bu xeex mën a indi ay problème préparé nañ lépp Bour pare nañ lépp pare nañ ko maa ngi nuyu waa Porokhane bu baax a baax Porokhane maa leen nuyu bu baax a baax di leen woo si combat bi bu baax a baax waa Porokhane tontu woo question bi de xeex ak yow xeex la wax waaw yow loo préparé pour loolu préparé naa lépp moo lu mu pare rek pare naa ko pare naa lépp xeex bëre mooy xool bu ko si neex ñu def ko xeex bëre pare naa lépp xeex bëre xeex may ma loolu lépp pare naa ko xeex bëre xeex loolu si pare na ko waaw Modou Mbaye Fils de Balla xoolal da ngay taxaw li boo wax xale la am naa doole maa ko bu doole fuuf maa ko bu doole fuuf ñëwal bu ma ko jàpp bu jeex benn jooy la benn jooy damay nuyu zemi di nuyu zemi yu baax a baax dama ko fàtte woon gendarmerie bi maa leen nuyu bu baax di leen masawu dam taxawaay bi métti na trop xam nga maa leen masawu bu baax di nuyu seen chef yum maa leen masawu bu baax a baax nee na bëre xeex bëre loo si bëgg pare naa Modou Mbaye xam nga àdduna la moo gën a bon di wax la dul def li mu wax du ko def moo man lépp lu ma wax si làmb jëfe naa ko musuma ñëw ci làmb wax loo xam ñoo arbi taxaw ma taxaw fële non même boo may daan sax da ngay reen pour dire sëñ bi làmb nga am de
bu yow nga xam loolu de combat nga am te buñ talantee di nga xam ne am nga combat bu rëy buñ talantee buñ nee rungum daje barki Serigne Touba. Seexuma lu may dalante dama lay duma dama lay daan si kàttanu boo mënee sax ray dama lay duma daan boo mënee ray ma loolu matul wax de déglu ma la pour ma rey la matul wax indaaleel peel nga indaale peel day ndaw peel mënu laa indaale boo ma daanee boo ma reyee suuf si làmb ji peel dafa ndaw paaka laa indaal yow fu ma jokk dara waaw yow dama laa yërëm sax yow waaw baax na waaw waaye dinaa duma naa daan loo ko yërëmee naa daan inshallah loo ko yërëmee kii ni mu mel nga ni da nga ko yërëm sëñ Diouf borom ko yërëm kii foog daal dindi lu gën a baax lii Poutine mii mais buur xam nga laay bañ buur daan ko ñu ne maa ko bu doole yaa ko ëpp doole yaa ëpp doole Poutine dégg nga wala foo ko teg man daan ko ñu ne maa ko bu doole mu ne loolu lay bañ kii nee na da lay bañ. maa ko gën a bëre aller retour parce que yàlla parewul waaw kaay taxaw nii s'il te plaît kaay taxaw nii. taxaw fu ma neex laaj waxal wul kii. fu ma centré laaj wax jaamu du important l'essentiel waxoon naa la bu ma ko daanee Sénégal nangul ma maa fi daa ko bëre bii dama koy duma dama koy daan si kàttanu sunu borom incha allah. mais Thiatou Yoff sa combat ak Fils de Balla bokk na ci combat yu gën a soxla ci sa carrière. waaw te Fils de Balla mi daa jàpp ne Fils de Balla woo ko mu ñëw buur. voilà moom ba ko rek foog na ne lii muy def nii mooy signature bi nga xamante ni ngi yàq signature bi on ne peut rien c'est pas grave nañ ko bàyyi rek mu def li mu bëgg a def. Fils de Balla Fils de Balla ñëwoon nga taxaw nii respecté Sénégal yi di seetaan exemple bu rafet àdduna ngi lay seetaan ñëwoon nga respecté gars yi àdduna ñoo leen di seetaan vous di n'importe quoi waaw rafetul ñoo leen di déglu Thiatou Yoff lamb de mor lamb la de defuñu dara lu demoon pour ngeen ko ci waxtaan dañuy déglonte Thiatou Yoff combat bi daa am fu mu toll ci sa carrière te Fils de Balla dégg nga li mu wax lépp nee na da la yërëm combat bi ak askanu lébu yëpp fan la toll ci sa carrière ak combat bi sa diggante Fils de Balla Fadam waaw ñi ma bëreel ñi sama passé waaw ñoo gën a métti bëree kii dégg nga ñi ma bëreel passé laa ñoo gën a métti bëree kii Fils de Balla mi ñi ma bëreel ñëpp ñoo gën a métti bëree kii bëre doomu dàngul moo gën a métti bëre Fils de Balla kii bëree moom moo gën a yomb ndax lan waaw parce que xam naa ay qualité te bëriwul ay fort bëriwul qualité man mënu ma dara mënu ma dara aw ma kele mais aw dama ma gis ne kele Fils de Balla chaque jour ku mu jàpp ci làmb ji day jeex waaw ak ñi muy jàpp Fadam mbër nga daan nga bëri waaw kale boo gis am na kale bu koy dindi contre kele waaw te yàlla dafa ñu kenn daa ko ñëw bëri Sénégal Fils de Balla combat yi muy bëri ji yëpp ñu ne ko tey lañ lay di rey tey ngay dee combat yooyu da koy réussir général bu Malika ànd ak l'exemple Goro Sock ànd ak l'exemple Modou Mbaye bii du yooyu de bon bii du yooyu de bii kii fu ma ko jàpp benn jooy la mu jéeg foo teg loolu sama doole fan nga teg na yow kii foo ko jàpp maa ko bu doole maa nga nekk xale foo ko teg kii paala kan paala kii paala waaw muy nii jàkkaarloog man déglu ma fu ma ko jàpp mu jéeg yaa mu ma ngi nii nga nekk xale jëlal fu ma ko jàpp mu jéeg waaw naa daan si kàttanu sunu borom incha allah rabbi ñeme ngaa xeex ak kii yow maa ngi nuyu waa Sàkkal bu baax waa naa Sàkkal duma naa daan incha allah fi nga demoon Sàkkal démb sama kër ga dugg maa Sàkkal fi nga demoon démb yow ñeme ngaa xeex ak kii man xam nga ñeme ngaa xeex ak kii yow Sàkkal sax xamu fu mu nekk yow ñeme ngaa xeex ak Thiatou Yoff yow Mata Sàkkal fu mu nekk man xaw ma ko sax ndax Fils de Balla ñeme ngaa xeex ak Thiatou waa Yoff Sappali mais buur kaala yu weex yi kii ñaari fleur jaune yi lu xew kaala yu weex yi man duma mbër bu ñuy duma Fils de Balla ndax ñeme ngaa xeex ak kii duma mbër bu ñuy duma du mbër bu ñuy duma billaahi bu taxee ma duma ko yow du yaa may duma mënu ko billaahi bu taxee ma duma ko si kàttanu yàlla incha allah rabbi mënoo maa duma boo taxawee ma duma la lii amul importance de mënu maa duma lii amul importance de kii lu mu préparé yëpp xam naa ko lan la préparé li mu waaj yëpp xam naa ko lan la waaj li mu waaj li may waaj mooy duma la li mu waaj yëpp xam naa ko li may waaj mooy duma la wax naa la ka li may waaj si mooy laa duma la mënoo maa duma waaw baax na incha allah waaw yow si laa mënoo maa duma waaw le premier bu dëggal sa bopp rek mënoo maa daan dëggal sa bopp mënoo maa daan laa ilaaha illallaah ay lii maa jàmm la mais buur Yoff am na coof Modou Anta Yoff am na jarañ Modou Yoff Mbaye am na sëdd Yoff am na yabooy mais est-ce que Guédiawaye am na jën Guédiawaye yaa tout am na jën Guédiawaye yaa tout Guédiawaye am na jën Guédiawaye yaa tout Guédiawaye am na jën ah kay gerte gay gin ah
fecc mu nga ngom pataas gin ñu dem pataas aja merci dama toog sa place après ñu leen ñëwaat merci aja Caatu Yoff dama toog sa place merci mbokk yi non waaw xaaral balaa ñu dem DJ gale nga ma sow Xaadim Temps bay dañoo am benn play ba Xaadim Temps